أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. beneen yoon xam naa suñu darsu tey bi moom wala suñu waxtaanu tey bi dañ koy jëmale rek ci li nga xamante ni mooy laaye biir gi nag dara weesu ci rek maanaam yéene wante jàmm, ndax olof mooy wax mu ne yéene néeg la borom moo cay fanaan. lu wér la te yàlla wax nañu sa alquran ne man xamila saalihan fa li nafsihi. waaw man xamila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. mu ne man xamila saalihan fa li nafsihi, képp koo xam ne def nga lu baax yow rek la ñeel, waaye képp koo xam ne ñaawal nga itam yow la war. gis nga li la ñeel ak li la war ni mu wuute. li la ñeel yaa ko tiim yilif ko lu la neex nga koy jëfandikoo, waaye li la tiim loola moom tàqale ko moom rek ngay bëgg. ci misaal, boo tiimee saakob ceeb bi ci tibb di lekk ak ñu fekk la nga tëdd ñu waral la saakob ceeb bi man laa jóg, noonu la jëf ju baax ak jëf ju bon mel. jëf ju baax dalay noppal ba xam ne yow yaa ko yilif, nu nga ko bëgg a jëfandikoo rek noonu nga koy jëfandikoo. mooy man xamila saalihan fa li nafsihi, daf la ñeel, yow yaa koy jëfandikoo ni nga ko bëggee. waaw man asaa fa alayha, waral na la. ku ñaawal rek ñaaw li nga ñaawal moo lay war, te li la war nag te ëpp la doole loolu di nga ci bëgg a génn mu tëla. moo tax neen bëgg a indil benn xissa rek ci yonent yàlla Muusa ci yéene nit ñi lu baax. yaakaar naa su ma juumul bàyyi laat moo ko daan wax, mu ne nga yéene nit ñi lu baax mënta tax ñëpp am jàmm waaye yow di nga am jàmm. waaw yéene nit ñi jàmm mënta tax ñëpp am jàmm waaye yow dina tax nga am jàmm, ndax sa xol dina féex, sa xol bu boobaa kañaan du ci dugg. te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne alxasadu laa yasiidu, ku añaan du doon sang. mu waxaat ci beneen xadis ne iyaakum azada fa inna azada yaakulu xasanaat kama taakulu naar xatab. deelan mooy tunde ko kiñaan, ndax kiñaan dafay lekk jëf ju baax comme ni safara di lekkee mat. kon yow mi nga xam ne dangaa am yéene bu baax ci nit ki, kooku bu boobaa jàngoro yi soxor dafay génn ci yow. waaye waxtu woo jàppee ne yaa ngi yéene nit ki safaan rek jàppal na yow jàngoro soxor maanaam kiñaan mu ngi ci yow. yonent yàlla Muusa alayhi salaam dafa mos a romb benn xale boo xam ne bu jàmbaare ci jaamu yàlla la. mu romb ko, xale bi jàmbaare lool ci jaamu yàlla, yàlla xamal ko ndax Muusa daan wax ak yàlla sunu borom subhanahu wa taala. yonent yi dañ daan kenn ku ci nekk daf daan waxanteeg sa morom ngëneel li la yàlla jox. sunu maam Adama di wax Muusa na ko yow ngëneel li la yàlla jox joxun ma ko. Muusa na ko yonent yàlla Adama yow ngëneel li la yàlla jox joxun ma ko. mu ne ko yow Adama yow rek la yàlla bind ci loxoom, ñeneen ñëpp ñu ngi jógee ci yow. waaw wa xalaqa Adama min turab, yow rek la yàlla bindee ci loxoom, ñeneen ñi ci des ñëpp ñu ngi jógee ci yow. yow rek la yàlla dëkkal ci àjjana yaag sa soxna na la anta zawjuka wal jannat, yow rek yaa demagum àjjana, kon yow yaa ma gën le. yonent yàlla Adama na ko yaa ma gën la ndax yow kat yàlla wàcce na ci yow téere, te itam yow yaa daan ki daan xam ne yaa daan wax ak yàlla. ci baat wax ak yàlla boobu nag yonent yàlla Muusa romb xale bi di jaamu yàlla, yàlla xamal ko na ko xale boobu di jaamu yàlla de nitu safara la jëm de. mu daal di dem tuuti xalam daj, xam naa ak xolu yërmande bi, mu daal di dëppaat ñëw ba ci xale bi ak jooy di jooy yi métti ndax yërëm xale bi, ndax ni mu jàmbaare ci jaamu yàlla. mais yàlla na ko yow daal, yàlla xamal Muusa daal ne ko kii daal nitu safara la. mu ñëw nag ak jooyam ba tiim xale bi gestu xool ko na ko papa ji looy jooy.
mu ne ko man de dama laa romb nga doon jàmbaar lool ci jaamu yàlla mais ma loo moral rek suñ borom xamal ma ne ma yow nitu safara nga dama gis ni nga sonne ci jaamu yàlla gi loolu laa la ñeewantu loolu laa la yërëmee bay jooy nii xale bi na ko Moussa jaru ko yonent yàlla Moussa jaru jooy yow mi nga xam ne yàlla defal na la may na la ngëneel ba ngay wax ak sunu borom subhanahu wa taala dama laa bëgg a yóbbante ci moom boo demee nga ne sunu borom xam naa ne man comme nee na nitu safara laa benn affaire rek laa koy ñaan mooy waxal ma yàlla sunu borom subhanahu wa taala ne ko su rek yoomal xiyaame ba ñëpp dee ba ñu xisaab jaam yi ba ñuy war a dem àjjana ñi war a dem safara man comme ñi ci ñi war a dem safara laa bokk na yaatal sama jëmm ji na taawi sama jëmm ji ba safara daj kap benn mbindeef bu mu am place safara waxal ma loolu suñu borom waaye ñaanal ma ko rek ne ko loolu maa ngi koy ñaan na ko nag ñi war a dem safara ñëpp ne leen bàyyi man kese na yaatal sama jëmm ba sama jëmm daj safara kap su ko defee man kese ma dem safara yàlla yonent yàlla Moussa ci boppam ne yàlla xale bi de nee na dafa bëgg nga may ko bu keroog yomal xiyaamee ba nga xisaab jaam ñi ba ñii war a dem àjjana ñi war a dem safara moom nee na comme safara la jëm yaatalal jëmmam ji safara ba mu daj kàpp safara bu kenn dugg safara yàlla ne yonent yàlla Moussa neel xale bi dinaa ko dugal aljana ci sababu lim yéene ñëpp jàmm ndax kenn ku ne xam na ne àjjana jàmm la ndax bañ nañ ko sax waa àjjana bu ñuy wax li ñuy wax ci alxuraan xaaloo salaaman jàmm rek la ñuy wax te moom yéene na jàmm jooju nit ñi mboolem kuy mbindeef rek yéene na la jàmm jooju ci sababu yéene jàmm jooju mu yéene mboolem mbindeef rek ci la ko yàlla may jàmm jooju moom tamit muy aljana yàlla na ko nag wax ko na ko léegi au lieu que ma dugal ko safara mais nekkatul nitu safara léegi nitu àjjana ci sababu maanaam li mu yéene ñëpp jàmm moo tax ma defal ko jàmm jooju te mooy àjjana te mooy salaam te xam ne waa àjjana li ñuy waxante mooy xaaloo salaaman asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu tàggatoo fii sant gërëm équipe bu Sangap TV yëpp ak ñuy bàyyi xel Sangap TV waaye itam di nuyu suñu sëriñ suñu xarit suñu lépp El Hadj Ousmane Touré di nuyu personne Sangap TV bi jiital ci nuyoo boobu Birane Touré macha allah caméraman bu am solo bu baax bu laa biir bu disponible nga xam ne foo ko soxla mu fekk la fa ñu ngi koy nuyu di nuyu directeur Sangap TV ñu koy wax Mouhamadou Lamine Sané di am mbégte di wax ne yàlla nañ ko yàgg a teewe yàlla nañ ko yàgg a mën Sangap TV itam yàlla na yàlla aar ko sàmmal ko boppam waaw téyel ko boppam ba fañ bëgg ak fañ bëgg a yegg yàlla nañ fa yegg lu kawe seen njort yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla na ko yàlla def in uridu ila islam mahstatatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم